Mbaye Sarr xamle ne mënoon naa jël chantier bi jox ko étranger waaye moom moo préféré liggéeyloo main d'œuvre locale fukki bakkan ak benn yi des ci immeuble ba Source A ne nañu Mbaye Sarr mitili na ko ba fa mitili yem ñu yem ci xët mu njëkk journal enquête gis fa muy waxtaane ba tey taax yi mabbu ci réew mi ak loraange yi muy jur journal bi teg ci di laaj ci xët mu njëkk lan lañu war a teg ne ay daan ngir dakkal xewit wi li xew ba tey ci journal yi tey bokk na ci Mansour Faye muy aayoon démb ci haute cour de justice Sud Quotidien nañu ba mu demee wuy ji démb commission instruction bu haute cour de justice moom Mansour Faye ba mu génnee delluwaatul fayen dañu ko inculpé mandat dépôt ko la Sénégal ne ko jël yóbbu ci rëbës Le Quotidien dañu xamal ne tuumay surfacturation gu toll ci 2 milliards 700 millions ci ceeb bu ñu ko jënd la woon ci xaalisu coronavirus bi loolee la ñu koy toppee ba mandat dépôt ko moom Mansour Faye caution bi mu bëggoon a joxe démb ak liberté provisoire bi mu bëggoon Le Quotidien nee nañu juge bi yépp la bañ libération di ñu limal tuuma yi ñu teg ci ndoddal Mansour Faye ba tax ñu tëye ko ci ñu koy tuumal yéenekaay bi nee nañu bokk na ci prise d'intérêt illégal bokk na ci faux usage de faux détournement de deniers publics ak complicité ci xaalis bu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs am na benn tool bu nekk ci Sébi Xotaan di tool bu mën a jar juróomi milliards tool boo xam ne président Macky Sall moo ko moom libération nee nañu bi ko Mansour Faye bëggee tayle ni caution juge bi dafa bañ ne du ko laal kenn ci avocat moom Mansour Faye di maître El Hadji Amadou Sall di ñu wax ci journal bi ne seenub client bu cautionné woon àdduna ak li ci biir sax du tee ñu mandat dépôt ko yóbbu gi ñu ko yóbbu kaso commande politique la